Salam alaikum mbokk yi xarit soppé am di jamm yeen ñi saxo di ñu top suñu ay émission suñu yaakar amati nañu mbek mu reuy ñew ngir wéyal jukki yi xamné tambali won nañ ko ci li xewon ci digënté ban Israël gannaaw biñu génné réew Misr té yalla téggon lañ ci loxoy Moussa mu leen doon gindi waye yalla joxon Moussa ndigal ak tektal ngir mu wajal defar dekkou wayu yalla keuru yalla ci seen biir kon tay dañu wëyel ci suñu jukki fanwer ak juróom ñet ba tay betuel sàkk ci bantu séng sarxalukaayu rendi-dóomal bu kaare guddaay bi di juróomi xasab yaatuwaay bi di juróomi xasab taxawaay bi di ñetti xasab mu sàkkal ko ay béjjén ci ñetti collam mu ànd ak béjjénam di benn mu xoob nag lépp xànjar mu sàkk jumtukaayi sarxalukaayi yépp ndabi tibbukaayu dóom yi ak njiitukaayi ak këll yi ak séppikaayi yàpp yi ànd ak jumtukaayi yépp di xànjar mu sàkkal sarxalukaay bi càq bu ñu tëggee xànjar mu ronu peggu sarxalukaay bi dalee ci suuf ba ci digg sarxalukaay bi mu daal di koy moolal ñetti nopp ci ñetti colli càqu xànjar bi ñuy téye njàpp yi mu sàkk njàpp yi bantu séng xoob lu ci nekk xànjar dal di roof njàpp yi ci nopp yi ci weti sarxalukaay bi ngir ñu ko koy yóbbu am pàcc mu xànk yu tàppandaar moom la def sarxalukaay bi mu sàkk itamit mbalkam njàpp mu ànd ak tegoom di xànjar gu jóge si seetu yi jigéen ñi doon liggéey si buntu xaymab ndaje mi Besalel nag sàkk wurumbaalu jaamukaay bi wetam gi faree bëj saalum di téeméeri xasabi sori rabal yu ñu rabbee wëñu lee seen ñaar fukki jën ànd ak seen ñaar fukki tegu di xànjar loxo yeeg galani jën yi di xaalis xeetu bët gànnaar it di téeméeri xasab yi sori rabal seen ñaar fukki jën ànd ak seen ñaar fukki tegu di xànjar lonku yeeg galani jën yi di xaalis wetu soowu di juróom fukki xasabi sori rabal ak seen fukki jën yu ànd ak seen fukki tegu lonku yeeg galani jën yi di xaalis wetu penku bi si kanam di juróom fukki xasabi sori rabal ak juróom fi lang ak buntu ëtt bi si genn wetam ak seen ñetti jën yu ànd ak seen ñetti tegu ak fukki xasabi sori rabal ak juróom wet gi si des ak seen ñetti jën yu ànd ak seen ñetti tegu mbooleem soor wi wurumbalu ëtt bi ba mu daj weñu lee la tegu jën yi xànjar la wekkukaay jën yi yeeg ay ngalamam di xaalis ñu xob boppi jën yi xaalis jën yi ëtt bi yépp nag gala ngi xaalis lañu leen lëkkalee lafu buntu ëtt bi liggéeyu rab bu rafet la bu ñu rabbee weñ gu baxate laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonk cur ak wëñu lee guddaayu laf bi ñaar fukki xasab la taxawaay bi yamook
yaatuwaay bi di juróomi xasab tolok sori wurmbalu ëtt bi. Jeeni lafu buntu bi ñeent la, seen ñeenti tegu di xànjar, seeni wekkukaay di xaalis. Ñu xoobee kaw jeen yi xaalis, galan yi di xaalis. Mbooleem cëri jaamukaay bi di ak xeeri wurumbalu ëtt bi ba mu daje, lépp xànjar la. Li nag moo di tënkub dayooy xànjar yi ñu jëfandikoo ci liggéeyu jaamukaay bi. Jaamukaay bi ñu denc aluway seede bi tënkees na ko si ndigalu Moussa, te lewe ni soso tënk bi si njiital Itamar doomu Arona sarxkat bi. Fekk na yudeen bi Besalel doomu urimi doomu ur sottal na mbooleem li aji sax ji santoon Moussa, mu àndoon si ak daneen bi doomu ak si samag Oliab, mu dib yettkat dip taralkat te di liggéeykatu weñ gu wëñ gu baxa te laal yolet ak wëñ gu xewar ak gu xonku cuur ak wëñu lee. Wurus wi dem si liggéey bi yépp mbooleem liggéeyu jaamukaay bu sell bi de, te ñuy wurus wu ñu def saraxalu yëkkati jébbal yàlla muy juróom ñeent téeméeri kilo ak juróom ñaar fukk ak juróom ñaar yemoog ñaar fukki talang ak juróom ñeent ak ñeenti téeméeri garam muy juróom ñaari téeméer ak fanweer sikkal si sikkal bi ñu yoonal si néeg bu sell bi. Xaalis bi tukkee si limeefu askan wi ñetti junni kilo ak ñeenti téeméer ak ñeen fukk yemoog téeméeri falang ak junneeg juróom ñaari téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróom sikkal si sikkal suñu yoonal si néeg bu sell ba. Mu xaw a toll si juróomi garaami xaalis ak genwaal bopp bu nekk yemoog genwaalu sikkal si sikkal bi ñu yoonal si néeg bu sell bi ñeel ñépp. Ku bindu si limeef bi dalee ko si ñi am ñaar fukki at jëm kaw ñépp di juróom benn téeméeri junni góor ak ñetti junneeg juróomi téeméer ak juróom fukk ñetti junni ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk kilo xaalis di téeméeri talang ñeel ngoolub teguy néeg bu sell bi ak teguy rido bi muy téeméeri tegu si téeméeri talang benn talang bu si benn tegu ñaar fukki kilo yi des yemoog fukki kilo juróom ñaar yeeg juróom ñaari téeméeri garaam ak juróom fukk muy junneeg juróom ñaari téeméer ak juróom ñaar fukk ak juróomi sikkal xaalis def na si ay wekkuwaay ngir jeen yi. Xoob si boppi jeng yi, xoob si itamit ngalam yi boole jeng yi. Xànjar bi di bi ñu def saraxu yëkkati jébbal yàlla ñaari junni kilo ak ñeenti téeméer ak ñaar fukk ak benn la yemoog juróom ñaari fukki talang ak ñaari junneeg ñeenti téeméer sikkal. Mu sàkk si tegu buntu xayma ndaje mi ak sarxalukaayu xànjar bi ak càxxub
xànjar bi ak mbolam jumtukaayi sarxalukaay bi ak teguy wurmbalu ëtt bi ak tegu buntu ëtt bi ak wéeri jàmmukaay bi yépp ak xeeri wurmbalu ëtt bi. Kon mbokk yi ñu gis si saar yi li nga xamante ni mooy xaymab lépp li nga xamante ni waa bànn Israël indi woon nañ ko si wurus, si ngalam, si xaalis, si manam ay tusi yoo xam ne woon nañ ko def defee këru yàlla googu di fàttal ni xayma la woon, xeetu xayma la woon, tusi la woon bu ñu yu ñu boole woon ñaw ko, mu nekkoon ab tant bu nga xamante ni mën nañ ko yëkkati, mu nekkoon waaw ab tant boo xam ne mën nañ ko yëkkati genre xayma boo xam ne ni mën nañ ko bu ñu daan dem dañ nekkoon ci àll bi di dem. Kon heure waxtu wu ñu daawoon dem rek war nañ ko mën a demonte boole yëpp gàddu ko yóbbu ko ba beneen bërëb bu ñu war a toogaat ñu ñu àggee foofu ñu sàmpaat ko fa. Kon gis nañ ñu ko matalee ak liñ si def, te su jukki bi di ñëw nañu gis wéyal di gis naka la ko nañ ko matalee ak ni ko bu ko Moussa seetloo dëgg-dëgg lan la ci gis lu méngoo wala lu méngowul ak li nga xam ne moom la yàlla santaane woon. Kon di leen wax jërë ngeen jëf, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, di leen wax itamit seen i laaj mën nañ leen indil ay tontu si WhatsApp si suñu numéro yi ngeen gis wala si commentaire yi, bu ko defee ñu indil leen si gën leen si indil ay leeral ku si nekk ak sa ay laaj ñu jéem la si indil ay tontu. Di leen wax jërë ngeen jëf, di leen jox dig dajelu yàggul dara si beneen jukki, di ñaan yàlla sàmm leen, yàlla sàmm ñu, yàlla defal leen jàmm, te yàlla def jàmm si suñu réew mi Sénégal. Jërë ngeen jëf.